أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم fi daarin abadan amin ya rabbal alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax a baax te di leen ziar di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñ borom yàggal ko fi yéene ji am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa suñ borom defal ko ci lu kawe njortam naka noonu it lañ koy ñaanal ki xam ne mooy jëwri na muy Sëriñ Amdi Moodu Mbenda moom it mu ngi koy ñaanal baax yéene ji am ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall suñu borom defal ko ci lu kawe njortam mel ni mbokki taalibe yi nag ñu ngi àndaat ak yéen ci seen site bi ñuy wax Al Wadoud TV suñ Xaadim mi nga xam ne moo ne ci caméra bi moom it ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di siyaar waa site bépp mu mel ni waxtaan yi doon def keroog ci salaatu ala nabi muy wolofal bi Sëriñ Musaa Ka defoon salaatu ala nabi mu nekk lu am solo te ñu bari rafetlu ko te it dañoo bëgg a dikkaat ci njariñal salaatu ala nabi ndax salaatu ala nabi moom la Sëriñ Saam waxoon rek ban ne ko wax ñu njariñal salaatu mu ne wax ci njariñal salaatu man Sëriñ Saam lottu naa ci xanaa dañ ciy wax yenn rek yenn waaw kon nag salaatu ala nabi moom pour Rasulullah alayhi salaatu salaam doo suñ borom subhanahu wa taala ak ñenn ci góor yàlla yi xamoo njariñam fu mu toll mu mel ni nag Sëriñ Suhaybu Mbàkke ibnu Xaadimu Rasul mu Sëriñ Suhaybu def na ci waxtaan wu am solo ci téeréem bi nga xam ne moom la ñuy wax Xurratul Ayni waaw toqarte ci ay salaatu indi ci njariñ fekk boobu dafa indil subhanallah hasbunallah hasbala indil la fay kii yu bare ci luy jariñ jullit daan na yooyu yëpp na julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo leen ëpp doole Sëriñ Musaa Ka ne loo mën na di jàpp moom la yàlla jiital gannaaw jullit farata bul ko tuutal loo mën a jàpp rek lu laa ilaha illallah jullit farata laa ilaha illallah moo tax ñu wax kon gannaaw laa ilaha illallah muhammadu rasulullah maanaam salaatu ala nabi moo ëpp doole ci jaamu yàlla mel ni Sëriñ Suhaybu Mbàkke na dane allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majidun mu ne gi julli moo gën a mat ci xeeti julli moo tax ñu def ko ci ñaareelu taaya ku ko wax Yonent bi alayhi salaatu salaam dana la ramul moo lay ramul boppam mu ñëw indiwaat geneen salaatu gu am solo mu mel ni salaatu yi yëpp ñàkkul ñoo xam ne ñu ngi koy def waaye du xam dëgg-dëgg lan mooy njariñ nit na nga xam mbir la Sëriñ Musaa Ka waxoon loo xamul baatin ba doo ko fonk te loo amul pas-pas ba doo ca bokk nga xam njariñ dana tax nga gën cee sawar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa anzilhul manzilal muqarraba minka yawmal qiyaamati gi julli ku ko wax benn yoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana la rambul boppam ëllëg yawmal qiyaam te man jàng naa hadis boo xam ne Yonent bi alayhi salaam dana sama rambu yawmal qiyaam lu wéer a wéer la du dëgg la nee na dëgg la képp koo xam ne mokk nga ñeent fukki hadis yi sama hadis yi dana la rambu ëllëg wax na ne képp koo sopp mu ramb la képp koo xam ne weddi nga woon nag nee na yow mi ko weddi doo bokk ci ñi may ramb ndax am na ñu bëgg di weddi loolu te Sëriñ Saam nee def nit ab yónnent moo gën a jafe ramb te Muusa def na Haaroon ab yónnent sàkkoon na ci yàlla def ko yónnent ko am na loo xam ne ñàkkug dégg-dégg la gàttug dégg-dégg ci diina la allahumma salli ala sayyidina muhammadin allahumma salli ala ruuhi sayyidina muhammadin fil arwaax wa ala jasadi fil ashad wa ala xabri fil xubur Sëriñ Suhaybu lim ci wax mooy ko wax du tabbi sawara waaye Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul wax na ca fawzul mutian fi salaatu ala nabi safix moo téere bi ne sama wet ma yoroon ko léegi Sëriñ Tuubaa wax na ci ne di wax salaatu gi dana waral gis Yonent bi alayhi salaatu salaam waaw gis gi nag bu fekkee attan nga ko danga ko gis jëxëran boo ko attanu ci gis ko jëxëran nag dana la dikke ci ay nelaw waaw te Yonent sansam nee na képp koo xam ne génn nga gis ma man mel na ni man nga gis ndax saytaane mun ma misaal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin fil awwalin wal axirin wa fil malayil a'la ila yawmid din googu julli génn julli gënu ko
maanaam bu dee génn julli gënu ko pare gàttañ bi foofu nga xam ne waxaatut lenn ci ay njariñam Sëriñ Suhaybu bi li mu bëgg a xam le foofu mooy maanaam ay njariñam kur bi yàlla xamu ko waaw ak ña ci yàlla xamal as niw allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin salatan takunu laka ridaan wa li haqqihi adaan wa atihi al wasilata wal maqam al mahmuda allazi waxat googu julli ko wax yonent bi alayhi salaatu wa salaam dana la ramm ëllëg mbokki julli ni mbokki taalibi ak dund dafa seer képp koo xam ne yàlla dogal na nag nga amee ko yu mel nii lu mat di ngànnaayoo la waaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala al muminina wal muminat wal muslimina wal muslimat googu julli ku ko wax mel na ni ku saraxe lu suur nit waaw mel nga ni ku saraxe loo xam ne suur nit waaw te Cheikh Ibra Fall wax na ne sama yoon kat doom maa ngi ko dëgg ci ñaar muy nangu tuuma jur dëgg ak joxe ñam waaw te it Sëriñ Tuubaa nee na benn tibb boo jox nit moo gën tabax junniy juma waaw afdalu min binaayi alfi jaami nga xam ne doomu aadama dafa nekk du for waaye lii saa boo ko waxee mel nga ni ku saraxe lu suur nit sallallahu ala muhammad salaatu gi moom mel ni mooy salaatu gi xam ne moom dafa bari la lool nit ñi sax ñu ci baree bari jamono ji moom lañ gën a xam day mel ni yàlla day door a wuññi li nga xam ne mooy ay mbóotam Sëriñ Suhaybu bu daane koo wax ubbil na boppam juróom-ñaar fukki bunti yërmande te yàlla dana ko sopp jullit ñi danañu ko sopp kenn du ko bañ ku dul ab naafiq xanaa salaatu gi suñ ci waxoon len lu yàlla day sopp ki koy def xanaa loolu doy na sëkk bu la yàlla soppee am na hadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam di wax ne Seydina Jibril yàlla bu soppee ab jaam waaw moom yàlla suñu borom subhaanahu wa ta'aala da koy siiwal ci diwaanu malaaka yi wax ne sopp naa diw doomi diw ak diw bu soppee kooka wax ko annoncé ko ci pays malaaka yi Seydina Jibril da koy def ci ndox mi nit ñi naan nit ñi di ko naanaale di ko sopp par force waaw léegi nag ku mel noonu ku ko bañ am naafiq lay doon waaye nag sallallahu ala muhammad moom boo ko yàlla lay bëgg ba képp ku la bañ rek am naafiq keroog kilifa gu mag wax na ma ko ne ma koy doxal moom naafiq du la bëgg moom te mooy wax ji te si li Sëriñ Suhaybu bi wax gis naa ko ci téere bu ñuy wax afdalu salawaat mu waxee ko comme ni ko Sëriñ Suhaybu bi waxee daan ne jëlee nañ yenn ci xaarif yi bu ne am na xadis yoo xam ne nag du xadis boo xam ne da nga naan xaala diw nee na déedéet da nga koy toxale ci ay nit maanaam xaarifoona billahi ñoo koy toxale ci ku mel ne Xadir alayhi salaam ba léegi am na ci góor yàlla ñu koy gis wax nañ ne bari waa na ñoo xam ne bu bëggee àgg ci yàlla dëgg bu demee ba jàq na ci yoonu yàlla bu bëgg a décourager sonn ci lool Xadir alayhi salaam moo leen tarbiya ku mel ni Cheikh Abdou Khadir Jilaani am na ñoo xam ne moo ko feeñu tarbiya ko sax ba àgg fekkente ne jamono ci saa yi nga xam ne Xadir ba léegi mi ngi dund Seydina Xadir alayhi salaam moom solo nañ ci moom mu waxaat wax ji Sëriñ Suhaybu bu wax mu ne koy def yéen sallam Xadir ne jëli naa ci yéen mu ne koy def yàlla suñu borom dana la sopp waaw kon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallim waaw yaakaar naa yomb na lool googu julli ko wax ñu jéggal la fa sensé maanaam ci sensé fi ñu ko waxee rek lañ lay jéggal mu ñëwaat ci geneen salaatu moom Sëriñ Suhaybu Mbàkke mu ne allahumma ya rabba sayyidina muhammad wa ali sayyidina muhammad salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa ati sayyidina muhammadan sallallahu ta'ala alayhi wa sallama ad-darajata ar-rafi'a wal wasilata fil jannati allahumma ya rabba sayyidina muhammad wa ali sayyidina muhammad ajzi sayyidina muhammadan sallallahu ta'ala alayhi wa sallama hanna ma huwa ahluhu mu ne googu julli ku ko wax des na digal juróom-ñaar fukki malaaka ñu lay bindal ay tiyaaba diiru junni bis yaakaar naa junni bis bari na lool waaw nga xam ne ci sababu salaatu goog nga xam ne yow wax nga ko rek ci nga amee loolu mu ne waat allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa ala ahli baytihi Sëriñ Suhaybu ne googu julli ku ko saxal bis bu ne téeméeri yoon des na faj ay aajoom adduna ak alaxira aajoy adduna ku ne xam na ko da nga soxla nangam ab som ci xaalis da nga bëgg nangam loo xam ci adduna la jëm aajoy alaxira mooy nga bëgg ëllëg na nga bëgg sa bàmmeel mel ko ëllëg na nga bëgg maanaam sa mbir baaxee ko ëllëg na nga bëgg a dëkkee gaa yu baax yi dëkk yéen ci sallam loolu mooy aajoy ëllëg waaye nag nee da koy faj
adduna ba pare faj ko foofu allahumma salli ala sayidina muhammadin fil awwalin wa salli ala sayidina muhammadin fil akhirin wa salli ala sayidina muhammadin fil nabiin wa salli ala sayidina muhammadin fil mursalin wa salli ala sayidina muhammadin fil malaa'il a'la ila yawmiddin googu julli ku ko saxal ñetti yoon suba ngoon des na far ay ñaawteefam faj ay aajoom àdduna ak àllaaxira say bàkkaar dañ koy far allahumma salli ala sayyidina muhammadin hadada ma fi ilmillah salatan daimatan bi dawami mulkillah googu julli moom ku ko saxal ajjuma junni yoon dana am texeeg àdduna ak àllaaxira texeeg àdduna ak gog àllaaxira allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi adadi kulli harfin jara bihi al-qalam googu julli ku ko saxal fukki yoon rek ginnaaw timis bala moo wax ak kenn yàlla dana la may nga deewaale ak ngëm mooy booy faatu nga seede baatu bi yàlla bi muy laa ilaha illallah yàlla dana la may loolu yow nga xam ne ngëm ngay faatuwaale li nga ko wax ba ñëpp dégg ko ñoo xam ne kii kat texen ngir lan taqoo gi nga taqoo woon salaatu gii ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan ahla samawati wal ardin alayhi salata ahli samawati wal ardin alayhi wa ajri ya mawlana lutfaka al khafiya fi amri wa arini sirra jamili sunhayka fi ma amuluhu minka ya rabbal alamin googu julli moom ko wax junni yoon ngir aajo jum mën a doon yàlla suñ borom subhanahu wa ta'ala dana ko faj donte aajo yoo xam ne sax da nga bëgg xettali nit ku nekk barsax nga bëgg koo ram la nga ca bëgg boo ko jàngee junni yoon suñ borom defal la ko ci Sëriñ Suhaybu Mbàkke waxaat ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim googu julli ku ko saxal bis bu ne téeméeri yoon dana gis yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci lu ay nelaw nga maa ngi wax fële léegi naan mën na laa dikkee ay nelaw waaye lii koy def di ko gis maanaam boo ko saxalee bis bu ne téeméeri yoon da nga gis yonent saa sam ci lu ay nelaw bu dikkal la allahumma salli ala sayyidina muhammadin allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman googu julli ku wax saxal ajjuma june juróom ñett fukki yoon balaa jógee fa mu doon julee tàkkusaan des na ko jéggal bàkkaar yi juróom ñett fukki at bindal ko tuyaabaay jaamu yàlla juróom ñett fukki at mu ñëwaat ci geneen salaatu moom Sëriñ Suhaybu Mbàkke daane allahumma salli ala nuuril anwaar wa sirril asrar wa tiryaahil axyaar wa miftaahi baabil yasaar sayyidina muhammadin al muxtaar wa alihi al athar wa ashaabihi al axyaar adada nihamillahi wa ifdalihi googu julli moom ku ko wax téeméeri yoon dees na faj ay aajoom wuññi ay njàqare adduna ak yooyu alaxira saafara ay ragam leeral ab xolam ak yeneen loolu mooy kon maanaam ay jariñam kur yàlla suñu borom sax xamoo ko allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tutahhiruna biha min jami'i shay'ati wa tarfa'una biha indaka a'la darajati wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khayrati fil hayati wa ba'da al mamat allahu akbar maanaam salaatu gi dafa yéeme ni ma ko waxoon léegi rek aajoy adduna ak yooyu alaxira moom lay faj waaye salaatu goo gën a gaaw ci aajo amut mag ñi fonkoon nan ko lool daan ko digal seeni taalibe ñu di ko def mu ne sallallahu ala nabiyyina muhammad kullama zakarahu zakirin wa xafala an zikrihi alxaafiloon googu julli ku ko wax deesu ko xisaab benn yoon rek ak li muy yomb xisaab mooy ku ne xam na ko laaj to bàmmeel laaj di la yàlla di laaj sa dërëm bi foo ko jële foo ko def kii nga yoreloon nangam kii nga jëwoon kii nangam léegi nag xisaab boobu noonu nag boo bëggee yàlla musal la ci nee na salaatu gi boo ko xeere yàlla musal la ci allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma alimta wa zinata ma alimta wa min ama alimta googu julli koo wax ñu jéggal ko ci sensé allahumma inni as'aluka bika an tusalli wa tusallima wa tubarik ala sayyidina muhammad wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin wa ala alihim wa ashabihim ajma'in wa an taghfira li ma mada
wa taxfazani fii ma baqiya maanaam julli gi dañ koy lëm li tax Sëñ Suhaybu lëm ko am na ñoom nag danañ ko xam li tax mu lëm ko ay mbóot la waaw ay mbóot moo tax dafa bokk ci salaatu yi nga xamante ni man sax sonte am na lu ma ci xam du ma ko sañ a biral xanaa ñu junj ci tuuti rek waaw ndax dañ naa mos a jox lu mel nii bokk na ci salaatu yi nga xam ne yenn ci borom baati ni dañ koy takkoo di ko def ndax lan moo tax bokk na ci salaatu yi nga xam ne mën naa àggale ab jaam ba ci àgguwaay ba jaam bu ko takkoo ab diir bu gàtt suñ borom tàmbale ko xamal lenn ca pays suñ borom bu ko takkoo laax de te sellal ko ak yeneen kon sañ ñu ko biral allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin nuuri zaati wa sirri saari fi sa'iril asma'i wa sifaati googu judi ko wax juróomi téeméeri yoon des na wuññi ay njàqarem allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadin fatihi lima ughliha wal xaatimi lima sabaha nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqq qadri wa miqdari azim ku ne xam na ko muy salaatul fatiha mu ne googu julli koo wax benn yoon ci dundam du tàbbi sa war a mukk koo saxal bis bu ne téeméer yoon des na far ay bàkkaar faj ay aajo Sëñ Tuubaa wax na ci fawzul mutiq mooy téere bi nga xam ne mooy fawzul mutiq fi salaati ala nabi safia mu ne salaatul fatiha képp koo xam ne wirdu nga ko maanaam ci sa wirdu nga ko benn yoon saa boo ko jàngee benn yoon mën nga ni ku wàcce yool bi am nga yool bu wàcce juróom benn téeméeri junni kaamil Sëñ Tuubaa ko wax ci xasida gi ni bokkut ak ci téere Sëñ Suhaybu bi salaatul fatiha mu ne allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin fi kulli labhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka googu julli ku ko wax téeméeri yoon yonent bi saasam dana ko ram moo ki bokkam salaatu gi moom li ci gën a yéeme mooy téeméeri yoon boo ko waxee yow yonent saasam dana la ram waale say mbokk kon mel na ni ku way def ko ne am nga dara jaay ramu say mbokk ndax yàlla da koy jaarale ci yonent saasam waaye nag ci yow la yàlla jaarale sabab allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa hadda kamali googu julli koo wax juróom ñaari yoon tabbi sawara saxal ko ginnaaw timis dana tere fàtte salaatu gi ma wax léegi am na kenn ci nitu yàlla yi dafa saxaloon bis bu set mu julli ci yonent bi alayhi salaam juróom fukki junni bis bu set bis mu tëdd gént gis yonent bi alayhi salaam ne ko yaa rasulullah ndax am na kenn ku ëpp lu may julli ci yonent bi ci jamono ji ñu toll mu ne ko aha kay mu ne ko comme doon mu ne ko xam nga ku ñuy wax Ahmad dakkental ba laa fàtte kooku Ahmad la tudd mu ne ko diw doomi diw tudd Ahmad xam nga ko mu ne ko waa xam naa ko mu ne ko moo lépp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu mu ne kooku moom ñaata lim lay def mu ne ko saa bu xëyee rek dana wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa hadda kamali dana ko wax fukki yoon rek te salaatu gi mel juróom fukki junni yoon la koy def am na ko moo lépp ndax lan dara jaay salaatu gi waaw kem matu gi yàlla gi rek yow ci ngay julli te yàlla ak matam ki xam fu mu toll te Sëñ Tuubaa waxoon naa ko keroog nee na junni yoon moom fi daaw sa bopp la boo ko defee junni yoon salaatu gi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bi qadri hazamati zatika fi kulli waqtin wa hiinin googu julli moom it bari na ay ngëneel lool am na ci julli yoo xam ne ni ma ko waxee léegi Sëñ Suhaybu bi di indi njariñ ji dëgg-dëgg ndax la cay nekk da ko sañ a biral léegi nag mu ne subhanallah walhamdulillah mel na ni salaatu gi moo ci des mu ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim adada ma khalaqa Allah wa adada ma huwa khalihun wa zinata ma khalaqa wa zinata ma huwa khalihun wa mil'a ma khalaqa wa mil'a ma huwa khalihun wa mil'a samawati wa mil'a ardihi wa misla zalika wa adha fi zalika wa mil'a ma sha'a min shay'in ba'du wa adada khalqihi wa zinata arshihi wa rida nafsihi wa muntaha rahmatihi wa midada kalimatihi wa mablagha ridahu hatta yarda wa iza radiya wa adada ma zakarahu bi khalquhu fi jami'i ma mada wa adadahum wa adada ma hum zakiruhu fi ma baqiya fi kulli sanatin wa shahrin wa jum'atin wa yawmin wa laylatin wa sa'atin
min as-saa'ati wa sammin wa nafasin min al-anfas wa abadin min al-abadi min abadin ila abadin abadi dunya wa abadi al-akhirati wa aksara min zalika la yanqati'u awwaluhu wa la yanfadu akhiruhu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim misla zalika wa addaha fi zalika. dafa am ci ñu baax ñi ku ci mos a gis ku baax ku faatu mu laaj ko ana lu ñu fekk mu gën foofu mu ne ko tasbihaat yi am salaatu gi fekk nañ ko ci daraja ju kay fa yàlla loolu moo tax ñu andi ko fii boole ko julli gi mu mel ni maa xawoon a kii waaye mel na ni salaatu yi ci des bariwut bu fekkee temps bi danañu ko may rek ñu àggale bu ñu ko mayit waa kon mën nañ ko àggale mu ne salawaatullahi wa malaikatihi wa anbiyaihi wa rasulihi wa jamii xalqi ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa alayhimu salaatu wa alayhimu salaam wa rahmatullahi wa barakatuh googu julli ku wa saxal bis bu ne fukki yoon ajjuma ju ne téeméeri yoon dana yokk mbooloo dana bokk ci mbooloo may dër yonent bi alayhi salaatu wasalaam ëllëg bis benc yow danga te bokk allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadin nabil umil habibil ali alqadril azimil jaahi wa ala alihi wa sahbihi googu julli ku wa saxal guddik ajjuma gune donte benn yoon la kon bu ñu koy dugal ci bàmmeelam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy nangul boppam allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina muhammadin nabil umi allazi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuxda bihi al-hawaiju wa tunaalu bihi ar-raxaibu wa husnul xawaatimi wa yustasxal xamamu bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lumhatin wa nafashin bi adadi kulli maalumin laka googu julli ku saxal ginnaaw jullik farata gune fukki yoon ak benn gannaaw jullik farata gune dana am wërsëg bu baree bari dana am daraja ju kay fa yàlla te dana ci am tuyaaba ju rëy ëllëg mu mel ni nag kon bee laa foogoon bu mujj waaye bii mooy salaatu gu mujj bii mooy waaji wax ne mu ne bismillahi rahmaani rahim laa ilaha illallah muhammadu rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah allahumma inni as'aluka bi nuuri wajhillahi al-azim allazi mala'a arkana arsillahi al-azim wa qamat bi hawalimullahi al-azim an tusalli ala sayyidina muhammadin zil khulul al-azim wal qadri al-azim wa ala ali nabiyillahi al-azim bi qadri azamatillah bi qadri azamati zatillah la ilaha azim fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma fi ilmillahi al-azim sharatan da'imatan bi da'imi millahi al-azim ta'ziman li haqqika ya maulana muhammadun ya zal khulul al-azim wa sallim alayhi wa ala alihi wa misla zalika wajma bayni wa baynahu kama jama'ta bayna ar-ruhi wan nafsi zahiran wa batinan yaqazatan wa manaman waj'alu ya rabbi ruhan li zati min jami'il wujuhi fi dunya dafa xaw a gudd nag qabla al-akhirati ya azim astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ghafara az-zunub ya zal jalali wal ikram wa atubu ilayhi min jami'il ma'asi kulliha wa zunub wal asami min kulli zanbin aznabtu hamdan wa khata'an zahiran wa batinan qawlan wa fi'lan fi jami' harakati wa sakanati wa khatarati wa anfasi kulliha da'iman abadan sharmadan min az-zanbi allazi a'lamu wa min az-zanbi allazi la a'lamu adada ma ahata bihi al-hilmu wa ahsahu al-kitabu wa khattahu al-qalam wa adada ma awjadathu al-qudratu wa khassasathu al-iradatu wa midada kalimati llahi kama yanbaghi li jalali wajhi rabbina wa jamali wa kamali kama yuhibbu rabbuna wa yarda googu julli mu ëpp doole julli yu bare ne ma waxoon léegi rek am na ci loo xam du ko sañ a wax des ko siiwal ndax baatin lay doon mu ne boole tudd yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jéggulu te koo saxal yonent bi alayhi salaam mooy tarbiyal boppam saa boo xëyee jàng ko julli yi nag bari na bu mëne sune lim waaye goo ci saxal rek te sellal ko des na ci defal ngëneel yu bare loolu yëpp li muy tegtale mooy julli ci yonent bi alayhi salaam la kenn xamul rek njariñam fu mu mën a yem ku yàlla xamu ko kon mu mel ni ñu ngi julliwaat ci yonent bi alayhi salaam bu baax di sant Sëriñ Tuubaa di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall mi tax ñu xam Sëriñ Tuubaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh